asalaamaaleykum mbokk yi daal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo di ñëwaat nag ci gànnax gi nga xam ne ñu ngi ko doon yéegle na ngeen si démb bu gànnax googee nag tàmbali na tey ci ngoon mbokk yi ci 6 heures ci côte Sénégal bi rawatina Grande Côte jàpp boori Ndakaaru ak Mbour daanaka Grande Côte jàpp Petite Côte gànnax googee nag dana weesu 2 mètre ak genn wàll dana fi desani nag ba alxames 20 fan ci weeru mars bu 6 heures ci suba jotee ñu ñaan nag suñu mbokk nappkat yi nañu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay mu loolu weesoo ñu jëm ci jéeri ji mbokk yi asamaan si dana ami tuuti nii waaye tamit jant bi moo fi gën a fës ci diggu bëccëg gi guddi gi nag dana biddéew yi danañ feeñ bu baax ci jaww ji mbokk yi bu ñu xoolee sax guddi googee jëm nag ba ëllëg ci suba dana am tuuti niir waaye tamit dana leer bu baax ci réew mi température yi nag dana xaw a dal ci boori sow li ko waral nag mooy ngelaw li jógee ci géej gi tañ koy woowee alizé maritime dana descendi ci sow dëkk bi rawatina Ndakaaru fukki degré ak juróom-ñeent lañ fay yaakaar muy température bi gën a néew ci guddi gi 20 degré jàpp 20 degré ak ñaar mbokk yi diggante Thiès Louga Ndar jëm ba boori Mbour wàcc ba Ziguinchor foofee la température yi di gën a néewi mbokk yi bu ñu demee ci diggu bëccëg ci diggu dëkk bi ngeen baal ma ci diggu dëkk bi température yi dana yéeg 20 degré ak ñett jëm ba 20 degré ak juróom dañuy nemmeeku ci diggante Bawol Sine ak Saloum waaye tamit ca Casamance diggante Sédhiou ak Kolda ca boori penku nag foofee la température yi di gën a kawe dana toll ci 20 degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett diggante Tambacounda Kédougou waaye tamit ca Matam Podor ak boori Linguère muy ñaari pàcc daanaka température yu dal ci boori sow mbokk yi waaye température yu kawe lool ci boori penku ci guddi gi bu ñu demee nag ba ci diggu bëccëg gi mbokk yi ëllëg ci daanaka àllarba bi température yi dana kawe lool tàngaay bi dana wéy di tar ci diggu dëkk bi jëm ba boori penku 40 degré jàpp 40 degré ak ñett la ñuy séntu ci diggu dëkk bi diggante Sine Saloum jëm ba boori Bawol waaye tamit ca Casamance diggante Sédhiou Kolda jëm ba boori Sénégal oriental ci penku réew mi Tambacounda Kédougou 40 degré ak benn jàpp 40 degré ak ñaar 40 degré ak ñett muy température yi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boori Matam ak Bakel 40 degré ak ñaar ca Podor jàpp Linguère waaye tamit ca Louga température yi nag dana gën a néewee ci sow tàmbalee ci Ndakaaru 20 degré ak juróom ca Ndakaaru 30 degré ak juróom ca Thiès jëm ba boori Ndar 30 degré ak juróom ñett ca Mbour jëm ba boori Ziguinchor ñuy wéy di nemmeeku ñaari pàcc ci température yu dal ci boori sow waaye température yu kawe lool ci diggante diggu réew mi jëm bu boori penku muy température yoo xam dana weesu ci gox yooyu la 40 degré di ñaan nag suñu mbokk yi nekk ci biir réew mi ñu bàyyi xel tàngaay boobule bàyyi xel tamit li nga xam ne mooy jëm ci lépp luy daanaka mala yi bàyyi may ak lépp loo xam ne mooy jëm ci wàllu garab mbokk yi li ma doon xibaar yi ñu jeexalee ko ci suñu journée météorologique mondiale muy daanaka bés boo xam ne moom la ñu jagleel lépp luy jëm ci météo ci àdduna bi ren nag ñu tànnoon thème bi di combler les lacunes en matière d'alerte précoce muy maanaam fexe liggéeyandoo jàppoo pour mën a fësal li nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu alerte daanaka mooy xibaar yi ñuy joxe ngir mën a xeex yenn jéey yi nga xam ne mën nañ ko am jëmale ci jaww ji waaye tamit ci géej gi di joxe ci misaal rek muy mënd bi nga xam ne dañ ko faral di am waaye tamit lépp loo xam ni mooy tempête de poussière yi géej gi ni muy yëngoo loolee yëpp nag alerte précoce bi dafay tax ñu mën a séntu daanaka phénomène yooyu ba mën cee jël ay jumtukaay ba mën a wàññi daanaka njeexintal gi muy am ci doomi aadama yi loolee nag ñu ngi koy fësal ci dimanche 20 fan ak ñett muy bés bi ñu jagleel wàllu météo ci àdduna bi ñun donc ñu leen koy doon xibaar di nag ñaan yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm lii ma doon daar képp xibaar yi mbokk yi di leen jox dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf